Bëgë khalis ka gal josh Te don pen o rotora se falëni Te du de plen Argent facile bëgë nan gul job Il part tout son temps a gauche de morto Defa bëgë money ragal chono Nena ligue sax du maye posam dina 10 ba nga fogné salaire 800 000 la am di ci def lu poté mom la jigen ñi di wër joxé daf ko yëmu ni ñëgu ballon lu mu jënd té cherul da koy baay ki rus na waxalé 20 000 am ci calçon né ci koñ bi sabar ñu tuddé xalé xaaliss nga dégg fuñ ko tuddé boñala ak ak gaw ci téki tuboy fanano jagg saturé ri ci sunday bëggul son ci dara dara sono lu ko nudul am man ci ni mu gëna yombé ki du julé du wor xamul né yalla amna xaaliss ak tar lay jaamu mère bi dako bërgal fa bi dako gëné mais appartement fu mu séré mu loué di nos vide rix rek la yagg di rêvé né na légui nañ ko wowé boss bayina xarit bayina andando dem ci mbedd bi fonde fa fami dem ba neena fojal mu wax ko deug te xamul ne conseil la baye won lamin du nangou ku ko wax deug xamewul nit ñu ko bëgg xebul dara feble seug te mom amul galay fixe feble deuk fu mu tege dil rek seyna donatul mom melni glace ci naaj bu la jekko ne ga de nga loxo bi de dem te bu dor ko wacc da fa bëgg xaaliss ci ñeewul sonno Da fa bëgg xaaliss te ñeewul sonno Bëgg xaaliss da gal josh te don pen o rotora se falëni te du de plen Argent facile bëgg nan gul job Il part tout son temps à gauche de morto Neti gudi gubat seta gul Am gandi mate kom tamul na fowe xaaliss bu ko amul de jagadi Xamul nan lay def ba genn ci ndol bi mu nekk di dundu du yombu ki xamul lu metti te bëgg riche yaq bi amu ci bénéfice sorul won ni suba du wésu bis fi gal sen bo amé xaaliss lo yotu am ko bado lay son mais tamal di liggé di dundé sa ñaak ndax amin bu salté bi rek bon ku bëgg alal wara mëna jox bo bañé méré ku la deful dara croiser les bras tek le tang fajal lu xamé yi sa digg bo té don pain o rotora se falëni té du de plein Argent facile bëgg nan gul job Il part tout son temps à gauche de morto Da fa bëgg xaaliss te ñeewul sonno Da fa bëgg xaaliss te ñeewul sonno Bëgg xaaliss na gal job Te don pain o rotora se falëni Te du de plein Argent facile, bëgg nan gul job Il passe tout son temps à coacher des mortos.